Aïcha jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers suñu plateforme yi maa ngi leen di safoo di leen lamoo di leen tiitaroo waaye di leen kontaane bu baax di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di naan rek ñi ngi ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla na suñu borom fëgg seen bopp bañ delluwaat ci seeni sago waaye di ko ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw yàlla suñu borom may leen liberté moom mi am liberté bañ delluwaat ci njaboot gi mais di ko ñaanal ñi nga xamante ni ñooy suñu woy dawlu yi di ñaan yàlla mu yeesal yërmandeem ci ñoom ñu ngi baalu ñëpp àq di nuyu ñëpp di kontaane ñëpp mais ni leen di toppatalee li nga xamante ni mooy actualité mooy làmb célébrité lépp loo xamante ni mi ngi leen di neex fii si biir chaîne yi rek moo ñu boole ak ki nga xamante ni nee naa leen du ko bees ci la nga xamante ni mooy suñu micro yi muy Assane Fall borom Global Textile nee naa la Assane Fall doomu réew mi la doomu Parcelles Assainies waaye moom mooy doomu ñëpp ndaxte Assane moo safoo ñëpp Assane moo bëgg ñëpp Assane mooy xaritu ñëpp fan yii nag ñu gis macha allah mu defati jaloore ci li nga xamante ni rek mooy Global Textile ñu jox ko fi trophée Oscar fan yii passé ñu ngi ko ci félicité bu baax a baax di ko encouragé mais ñu waxtaanee ak moom rek waajtaay tabaski bi ak nga xamante ni noonu la dundee trophée bi ndax gis nañ macha allah fan yii rek Wally doon ko ci félicité comme ni ma leen ko waxee rek Assane maa ngi lay nuyu bu baax di lay ziar. ñu ngi lay fay di nuyu mbokk internet bi di fay képp nga xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel di nuyu àdduna di am kontaan fii sa kër doon Global Textile waaw. Aïcha papa gannaaw bu ñu nuyoo ak mbokku internet yi ba léegi ñu ngi ci waajtaay tabaski kon xam na ni bu dul tabaski sax Assane day yëngal réew mi ndax tout le temps nit ñaa ngi bëgg sol li nga xamante ni mooy say tissu. ah bon loolu lépp topp si bëgg-bëggu client yi topp si bëgg-bëgg di topp bànneexu client yi ba tax mu mën a dagg yi te dem lu mel ni Asie wala yeneen dëkk yi pour mun leen a wutal lu rafet bu ñëwee mën a gis seen bopp fii si Global Textile bi waaw. ba tax wàccee nañ fi ren ba ay rideau yi ñu leen wàccee sax boo xoolee dañ ko ñëw ba pare di ko jaay waaw ay rideau métrage dañ ko ñëw da nga ñëw rek dugal dagg du doon benn problème waaw. da ngay ñëw rek maître dem takk noppal client yi daal lañ bëgg. toujours ci li neex client yi lay dox waaye li noppal client yi lay dox papa dëkk bi yëngu na fan yi trop ci li nga xamante ni mooy barki Dembo Ndiaye sénégalais yi gisati Assane Fall ci chaîne Wally naam du lu bees mais trophée bu bees lañ gisaat. ah bon loolu trophée boobu moom dañ koy jël delloo ko waa Sénégal yëpp waaw parce que mun naa ne global ñëpp la waaw parce que tey boo xoolee global ñu si liggéeyee da nga naan àdduna yëpp si jàpp parce que client ñu gën a jàpp si liggéey bi waxuma la keneen kon maanaam amuñ seen fay waaw. personnel bi aussi ñu gis ni personnel bi yokkaat na secret Global Textile tamit. bu événement jotee dañuy gën a renforcer employé parce que ku ne xam na ne tabaski ku ne day soxla ndimbal waaw événement ku ne day soxla ndimbal léegi nag si loolu lañ leen mën a préparer jël ay personnel yokk leen pour ñu gën a mën a basé wu si wàllu liggéey pour ñëw daan seen dool lu ñu am muy seen wërsëg dimbale ko seen i waajur waaw. suñu jëlee li nga xamante ne. li nga ko nattee du noonu de. ba tey yaa ngi biir Global Textile rideau yi la ñuy waxtaanee noonu ci yàlla lii événement ak yu bees toujours rek ak yu bees rideau yoo xamante ni ñëw nañ ko ba pare macha allah noonu lañ koy jaayee da ngay jënd rek daal di ñëw rek takk. Global Textile Assane Fall Global Textile borom tis Global Textile dundal Assane Fall dundal ba mu yàgg lool ay waayi sirim ay daray sab maam Assane Fall dundal ba mu yàgg lool. oui ma damay liggéey de bu rëy sama baat bee dee dama sóor ak seen tubaab. arali ban de la ba max Assane sa yaay gërëm na la de sa baay gërëm na la de doo torox Assane Fall doo torox Assane am nga ñaanu waajur doo torox tisi yi gërëm na la jasneer yi gërëm na la pañ sëb gërëm na la wuy jasneer gërëm na la de ma ne ku baax ku bëgg lu baax di wër ku baax jàppal ma Assane Fall Global Textile da nga xew ci jamono yaay fii ling paaj Assane yëngal jamono defar jamono moom lan la xamee dem nii tey nii Assane barki dem nii tey nii Assane raxas nga say kopp ba loo sombi man koo naan loo fekke faj ko xamal la wute mbaalu la waxul Assane war naa juróom ñaar gisuma ku mel ni yow war naa réew mi juróom ñaar gisuma ku mel ni yow sa yaay gërëm na la de sa baay gërëm na la de doo toorox Assane doo toorox am nga ñaanu waajur doo torox yow Assane Fall li tax ma def lii
li tax ma def lii fekk leen ngeen def émission ma def lii maa ngi jégalu bu baax waruma def lii mais ku def lu baax dan la koy waxal te Assane li ma koy wax maam Cheikh Ibrahima Fall la doyloo Lamp Fall Babou Mouridina damel Issa Dieye Fatim Penn la sukaabe ngooni Dieye demel fa njoogul dembel dete law dembel Samba Yaaya Fall bëgg Serigne Touba borom ilaahi xaddalahu malam yëkkuni wala yëkkuni abadan li mum kuni yow réew mi bu amoon juróom-ñaar ñu mel ni yow Sénégal jëm kanam ndaxte nga nekk ndaw di liggéey ba pare li ngay liggéey di ci dimbala doomu aadama yi moo yombul ba pare jël ay xale comme ñu mel ni man di leen liggéeyloo di leen fay weeru dee ñu koy yóbbu seen kër wala seen famille wala fu ñu ko mën di yóbbu loolu dafa yombul ci mim réew te Assane mi dafa toogee toogaañu njaaxanaay li ñuy wax toogaay RTS la toogee ku fi baax wala nga bëgg lu baax wala nga bëgg ci si bu baax wala nga bëgg say si ba rafet di nga seesi Assane Fall far foos loolu yàlla moo ko dogal mu am ñaanu waajur nag yaay ji gërëm ko baay ji gërëm ko man mooy sama xarit dama doxantu woon rek ma ne xaar ma rooma nii nuyu sama xarit sama doomu ndey kii sama xarit la kii man maa ko bëgg des fois damay ñëw ne ko sama jabar dafa bëgg dara mu ne ma lii de 500000 laa koy jaay waaye yow tey loo andi ma jox la barki Seydina Mouhamed te ni ma koy defee noonu la koy defee morom ak ñeneen ak ñeneen yàlla yàlla may fa lu gudd ba ànd ak wér gi yaram Assane Fall Global Textile yaay xew ci jamono yaay feeling page way wi ma lay way ni na ma koy génn nag kontaan naa ci yow nag yow sama jigéen nga yaa ak sa cameraman ba ngeen àndal da ngeen di sama xarit am jom loolu ngeen nangoo liggéey yéen tamit toujours yéen a ngi ci terrain bi seen site bi nag yàlla na doon ay site ci kàttanu Seydina Mohamed maa ngi jéglu nag xewatee saakat nag da cay daru te goto goto yàqul dëru bay xam nga ne ndaanaan la dama mën ci bii boor mën ci bee boor Assane doxalal foofu la ayca ma xujjee borom Pikine moo nekk noonu macha allah moo doon barkeelu rek ci ki nga xamante ne nee naa la mooy xarit ñëpp mooy mbokku réew mi waaye li ko wane mooy li nga xamante ne mooy oyofam ak taalibeem gi nga xam ne moom lay dund ak ñëpp ñu nekkoon rek ci li nga xamante ne mooy Oscar bi naka la dikkee. waaw Oscar bi xanaa benn concours bu ñu doon def boole ak jaaykatu si pays Afrique yu bëree bëri ñoo xam ne yàlla def ñu bokk si par nii rek par hasard. waaw am yaakaar ne xool natt suñu liggéey ndax nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel yaakaar ñoom sax dinañ mën a bokk si trophée yi après si le parage si la ñu wax ne Global Textile maam bokk na si ren si Sénégal waaw lépp ñu jël ko di ko delloo clients yi. di ko sandee suñu borom di ko sandee suñu waajur aussi surtout clients yi parce que tey doole jën ndox la mais doole commerçant client la kon maanaam amuñ seen fay waaw mu ko jëmee mooy aussi mu doon nit ku baax mooy Ahmed Afia waaw lu muy jënd yëpp fii la koy jënd see événement yi bokk na ci artistes yi njëkk a ñëw si événement ñu jëndal si soxnaam jëndal si boppam waaw mu doon ku baax doon ko ñàkk ñaan ak ñoom Ahmed Afia ak képp artiste boo xam ne yaay ñëw fii si kër gi si biir Global Textile waaw. artistes yi ñu ci bëri du yemuñu sax si artiste mbër comédien boo fi ñëwee yaa ngi fi fekk nit ñi ko wax mu ne Assane Global Textile loolu noo koy dundee. ah bon xam nga dañu ubbi porte yëpp rek parce que liggéey boo xam ne moom ginnaaw yàlla yontu bi yaa ngi koy liggéey di si góorgóorlu war nga mën a ubbi porte yëpp parce que ñun ñoo ko moom ñun xamuñu artiste beeg ak ku dul artiste parce que boo ñëwee loo mun di soxla rek dinañ buñ la mënee wàññi la suñu mënee jaale buñ la mënee jox pour nga mën a doo jàllale suñu pip amuñ ci complexe dañ la koy demandé pour nga mun ñu ko defal parce que loolu bokk na lu gën a tax mun naa ne Global Textile gën di dox te nit ñi di ko gën di bàyyi xel waaw. su fekkente ni Global ñëw na indi tissu yu bees comme ni ñu koy defee dañuy gis sax boo demee ba Chine ne tànn leen li ngeen bëgg ma indi boo demee Dubaï tànn leen yitte bi nga xamante ni jox nga ko kii soo ñibbisee indi ay tissu naka nga koy départager. waaw bon bu ñu andee tissu bëri na xam nga nit li nga débuté jaay rek moom ngay mën a noppalee say clients parce que boo xoolee tout le temps dañuy créer ren créé nañ ba créer lu mel ni bordé góor bi. mooy gis ngeen ku mel ni Sidi Diop sol ko adduna yëpp ci nangu waaw gis nga tegoon naa du jeex si événement bi yàlla xam ne jeexal nañ ko bu yàgg ba yenn client ñu amoon ñoom bay jafe-jafe comme maanaam. dafa garaaw xam naa après dina jàng ci biir émission bi boobu dafa garaaw. waaw ku mel ni ku xool Wally ak habillement yi nga xam ne jël na ko. Global Textile dugal si loxoom boo xoolee maar du mën changé na comportement changé na habillement lépp ñu si góorgóorlu ak ñoom di si liggéey ak ñoom parce que ñun. artistes yëpp lañ fi nekkee amuñ kii wala kële wala waale wala keneen waaw. mais créativité boobu nan lay demee. parce que day nekk liggéey wax dañ ko jàng rek dañ ko jàng di liggéey ci Global Textile en même temps di liggéey ak dépôt yi ak yenn clients commerçant yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci àll bi parce que bàyyiwuñ kenn di liggéey fii di liggéey fii tax na ñu gën a am benn ubbeeku boo xam ne nit ñi di ñu bàyyi xel waaw. est-ce que parce que yenn saa yi ñu gis nga wàccee tissu bu bees surtout tissu góor
ñu ne lii moom darab la wala lii moom rideau la lii moom lan la nga sol si loo xamante ni macha allah day génnee valeur bi ndax préparé nga am couture si biir place yi wala. ok global textile couture muy dox parce que boo xoolee habillement yi may sol yi yëpp suñu ñoo ko ñawal suñu bopp mu nekk global textile couture ñu gën a yaatal liggéey parce que surtout global textile couture bëgg nañ ko mu gën a focus nit ñi gën ko mën a bàyyi xel ci wàllu liggéey bi loolu bëgg nañ ko parce que da ngay gis ne saa nga sol dara client bi wool téléphone ne la man maa gis nga sol yi loolu laa bëggoon nu laa defa jot ko yëpp waaw ñu mën la ko liggéey waaw nañu ko ñëw livré la ko waaw lu designer lépp tout loo mënti soxla waaw. ñu ñëw rek ci li nga xamante ni moo yëngal dëkk bi ci mooy li nga wax léegi muy borode Sidi Diop. waaw borode Sidi Diop dañ doon foo client yi rek essayé parce que ku ne boo ne borode naa góor nu mën a sol borode ñu doon essayé xool andi leen si benn nombre de mètres calculer xool ndax dina mën a jàllale mais gis nañ am na réussite te gis nañu commerçant yi daw nañ ko song mais ba léegi bokkul. yoon bi daal bokkul. yoon bi daal kon des na. am na différence waaw am na différence bu baax waaw am na différence bu baax. ayca lan lañ mën a xaar rek parce que événement Sénégal du jeex naam tabaski bi gars yi njëkkantewul mais li nga xam ne laa lay baaxu góor bu doon lamb jigéen waaw sax jeex na yee lamb bu joor góor nekkul jigéen a koy moome waaw Assane Fall yaa teral sa yaay booy waaw koo sekka teraanga xam na sa ngor Assane Fall global textile yaa ñi solol sama xarit baa ngi noonu sama waaji ndamal nga ci gàcci ngi ci doo ma newal gàcce yaay na xooloo ma mbay benn yoone Assane Fall dundal ba say may di bawaan bàyyi leen seet yaa ba di talaale waaw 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 xam naa ni bu doon lambu jigéen sax ñeex na jigéen yaa ngi ci di daan seen doole loo ma jël doyul Assane Fall yaa ma solal dundal. macha allah ndeysaan nee na yéen a laay demee met baat bi daa dee macha allah billaay ndeysaan dégg loolu dégg macha allah Mourou Massa Ndal Mourou Massa Waalo Aliou Penda Bali Bey moo baax nag ay ci papa dégg nga rek lii nii télé bi Assane Fall global textile Assane Fall global tur bi yenn saa yi ak ni nga xamante ni moom la buzz bi di def stress la wala friement nga koy dundee. non bàyyi ma xel sax waaw parce que déjà xanaa ma jéeg-jéeg nit ne ma maa ngi lay gis fii wala maa ngi parce que chaque jour dañoo gën a focus ci liggéey bi xam nga bës mu daw dàqe la mu ngeen ko fay dàqe waaw ñun dañoo gën a focus ci liggéey bi chaque jour dañu ñëwee buñ tuddee nag global textile rek wala ñu koy tudd fenn man war naa man dama naan ab ñaax la rek ma war a mën a góorgóorlu toll feneen war a mën a góorgóorlu respecter place ba nga xam ne ki nga xam ne mu ngi tiitaroo place bu ñëwee du fi gis faay waaw loolu bokk na lu tax ñu gën a góorgóorlu ci place global textile waaw. ayca li nga xamante ne moo des ci carrière bi muy projet yeneen yi nga xamante ne ñu ngi ñëw foofu si foofu. waaw projet bon ñu ngi ci ay projet lu mel ni bëgg na ñu ngi bàyyi xel Touba global textile à Touba ñu ngi bàyyi xel global textile Saint-Louis te incha allah du yàgg bokk na ci projet yi ñu ngi préparation màggal di ngeen gis lu garaaw. waaw dañ gis li lu mel ne trait mindeere njaxasi mooy lu système ñu ngi ciy liggéey loo xam ne yow mii client bi jënd di nga ci gis sa bopp waaw loolu ñu ngi ci projet yi waaw. di doy waar daal événement bu ñëw li ngay toroxalee Sénégal waaw leen jàmm waaw chaque événement rek lu ñu mën a songee liggéey bi ñi nga xam ne client bi ñëwee fi dañ gis seen bopp si parce que gis nga daa neexu mais ñun mun naa équipe bi nekk global textile ay jàmbaar lañ parce que boo xoolee ñu ngi rey suñu bopp chaque jour ba di maa ngi suñu emprunté et ça ma toog télé seetaan histoire benn clip wala dara ma xam ne lii suñu bagage la loolu sant yàlla waaw loolu sant yàlla bu baax waaw ma xam ne kaaro gis liggéey mu set wala ma toog gis mu toog benn plateau gis ma xam ne kii lim sol sama place la jógee loolu yëpp sant yàlla kon nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel waaw. en tant que entrepreneur nekk biir Sénégal di liggéey ci dëkk bi di liggéeyal dëkk bi tey di yeneen entrepreneur yi lan nga leen di ñaax. waaw ñu gën a bàyyi xel réew mi rek ñu gën a focus ci réew mi te xam ne ñun ñoo mën a defar Sénégal ñun doomu réew mi waaw aussi tamit may ñaan yàlla lu mel ni état bi ñu gën a bàyyi xel ndaw réew mi waxuma la commerçant waxuma kenn mais na bàyyi xel ndaw réew parce que réew ndaw yi nañ leen woon yoon bu ñuy xam ne mën nañ ko amee boobaa réew mi mën na am développement bu yaatu parce que bëri na réew yu bëri ndaw yu bëri ñu ngi ci dëkk bi
di souffrir parce que amuñ problème lu ñu war a mën a liggéey dañuy gis koo xam ne sax bu créé jaay café sax ñëppay daw song kon nga xam ne xamuñu woon bu ñu war a mën a amee dañ leen bàyyi xel ko rek dolli conseil ndaw yi mën a gis seen bopp si réew mi waaw. est-ce que Assane mu ngi si yeneen business bu bokkul ak textile. ah bon ñu ngi si business oto yi di jaay oto ñu ngi si business ay terrain yi waaw instant nga gis ko yor terrain di ko jaay jënd ko yooyu yëpp ñu ngi si bàyyiwuñ dara ñu ngi si business oto yi ñu ngi si business terrain yi waaw man ku ma wax ñu ngi si en même temps ñu ngi si business lu mel ni maanaam prêt-à-porter yi en gros yëpp waaw. ku ma xam démb xam na ne si ay affaire oto laa gënoon basé wu léegi la global textile nanguñu rek. ngeen basé wu ñu gën a res si tissu yi pour mun a topp bànneex parce que munoo il faut nga mun a téye benn moom coow nga mun a say jàppale entreprise bi waaw. lan ngay tàggatoo rek ak mbokku internet yi. waaw xanaa di am kontaan si yéen waaw di am kontaan di ñaan site bi àdduna yëpp dégg ko dem ba lépp lu waaye di seetaan na ko gis site bi suñu borom fayal ma la waaw ma sa fay ñu rawal lépp waaw di am kontaan bu baax a baax a baax si seen teewaay fii parce que yéen fii seen kër la waaw yéen mbokk li gën a tax global textile ñu koy gën a bàyyi xel waaw kon aw ma sa fay waaw aw ma seen fay waaw. ak lan ngay wax équipe de choc Global Textile. waaw équipe bi njabootu Global Textile yëpp di leen sant di Kiriko Ngok Kiriko xamata yow si nekk bu bees. snapkat bu bees. boo ko jël si rek am na Kiriko Kiriko. snapkat bu bees. waaw dëgg la de waaw boo wut ñaa boobu bi laa wut ñaa waaw di am kontaan bu baax a baax booy parce que global moom globalu ñëpp la global famille la waaw su may toog di xool si global sax man damay jaaxle parce que ñu fi tur yegg peut-être ñun xamuñ ko mais sant yàlla boobu te yàlla buñ ko xam nañ gën a góorgóorlu di ko ñaan ndaw yi dañ gën a góorgóorlu gën a jàpp entreprise bi rek xam ne lépp mën nañ ko fay amee incha allah. ayca moom mbokk yi loolu lañ leen indiloon fii ci biir Assane Fall Global Textile wante ci laay nuyoo ki nga xamante ni mooy sama rakk ji muy Mami Mbaw Bangalu Oudeg Demel yaayu Mam Diarra yaayu Ami Kole yaayu Fatou Mu Ndaw waaye yaayu sama xarit bi Aram sama rakk ji na nga koy bëggee bu baax a baax di ko kontaanee nee naa la Papa Assane mi ngay topp moom tamit mi ngi lay bëggee bu baax a baax nee naa la yàlla na sa jàmm yàgg chéri bébé Bamba ayca jàmm ci yow maa ngi nuyu ñëpp di kontaanee ñëpp.